asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo suivre seen chaîne bi di informatique facile ñu ne leen baax di leen ziyaara di leen jaajëfal te ñu indil leen benn application muy clavier boo xamante ne di si mën a utiliser langue yu bari ba biñ si mën a utiliser tamit langue wolof ba si muy clavier yi ngay gis ni am na yenn baatu wolof yoo xamante ne du ko mën a bind mais bu amee clavier bi di nga mën a am clavier wolof baatu wolof bu la neex di nga ko mën a bind ak bépp façon bu ñuy bindee wolof rek di nga ko si mën a bind. application bi mi ngi nii den leen ko defar si suuf lien bi pour ngeen mën koo télécharger. léegi application boo ko dee paramètre nañ dem bi bu ko defee da ngay activer ñaar yi da ngay activer clavier bi activer tamit audio bi. bu dee langue yi yaay seet langue bu la neex nga suwaa ko loolu fan lañ koy defee dañuy dem paramètre di langue ñu ñëw fii langue ñëw fii ci suuf tamit langue bu ko defee yaay seet langue bu la neex ñun français moom lañu choisir suñu première langue. deuxième langue dañuy jël anglais waaw wolof mi ngi nii mooy deuxième langue. troisième langue arabe. quatrième langue tamit anglais. ñeenti langue yooyu moom lañu tànn ñun comme langue officielle bi chinois la doyewuñ ko dara dégguñu chinois lu muy wax. léegi ñetti langue yooyu rek moom lañuy jël ñeenti langue yooyu waa anglais français arabe wolof yooyu donc moom lañuy jël. ana wolof bi wolof waaw wolof mi ngi nii gis nga wolof. léegi nañ dem ci clavier bi essayer ko xool ba xam nañ ñëw fii nañ def retour voilà clavier baa ngi nii nañ bind wolof dangay ñëw fii rek fii ñu def anglais foofu ngay bës tee boo bësee tee dangay aj sa loxo def nii ñëw fii français ñëw fii ba ci wolof nga bàyyi gis nga clavier wolof bi moo nekk nii day wuuteeg mooy yeneen clavier day am bien ay quelques mots yoo xamante ne mooy du ko gis ci clavier wolof bi comme genre mots yii comme genre yii wala ak yeneen yoo xamante ne doo ko gis ci yeneen clavier bi. loolu dina wax ma ngeen partage vidéo bi ndax ñëpp mën see jot te ngeen abonné nag ñëpp mën see jariñu ñëpp mën